إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki soppe yi ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaaraat ci suñu gan gu tedd gi di shahru ramadan mubarak di ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala yàlla nañ tase ngërëmu borom bi subhanahu wa taala akuk fayam waaye di ñaan yal na yàlla gën a yeesal yéene yi gën ko setal xol yi waaye masha Allah tabarakallah yéenente jàmm ji bari lool te lépp tegu ci lu neex borom bi subhanahu wa taala ndax kat mooy borom te nee na mooy fayal boppam kon liggéey la boo xam ne kenn ku nekk nga cay profito fi mu ne nii kenn ku nekk ma nga cay xool ay rëq-rëqam ak i dëng-dëngam muy jubbantiku ngir bëgg weer yu bàyyee ko sëriñ bi nga xam ne kuñ ko bàyyeel yow da ngay wax ne man sama weer wii kat jaamu yàlla gi ma ci doon tàggate kat am naa ci résultat ndax ba mu demee tamit bàyyee na ma sax ci te incha allah ci laa fas yéene sax ba may faatu ndax mooy sama njariñ mbokk yi tey nag dañuy ñëw ci point bu am solo bu jigéen ñu bari ndeysaan di laaj waaye bu jigéen ñu bari am pression bu jigéen ñu bari di dund dakt boo xam ne ci seeni xol bu jigéen ñu bari toog ci seeni néeg di ko xalaat bu jigéen ñu bari mënatut a génn sax ci seeni ëtt ndax wax ja bu jigéen ñu bari masha Allah tabarakallah di dugg lu ñu mënul bu jigéen ñu bari defe ne loolu moom ku ko deful kenn kontewu la waaye mbokki jullit yi ñu arrière jooju jëf ji yàlla digle rek moo ko yor jëf joo xam ne suñ boroom a wax ne daf ko sàkku ci jaam ñi boobu rek moo ko jar te suñ boroom subhanahu wa taala sax tegul kenn lu mënul kon ñu bàyyi xel ne ndegam moom borom bi subhanahu wa taala moo tegul kenn lu mënul bu la nit teg lenn nag loo mënul mbokk yi fàttaliku leen ne dafa am groupe boo xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ñooy dund àdduna ñoom defe nañ ne ñoom dee daal moom boo dee nga dekki amul ñooñu nag ab jullit bi nga xam ne dafa jéem dara ci li ko boromam di digal dafa jéem dara ci xam la muy fekki ëllëg nga xam ne moom foofa liggéey rek ka fay jariñ nit ak def loo xam ne yàlla bëgg na ko ñooñu ñaar bokkuñu de ñu bàyyi xel foofu groupe bi nga xam ne nag dañoo bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala tey dox ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem ñoom dakt yooyu muy dakt suukaru koor mooy coonay suukaru koor gi nga xam ne ñi ngi koy dund fi ne ci biir kër yi soxna yi di ko dund ñoom dalu leen lu tax ñoom dañuy jëf ngir jëmmi borom bi kii jëf ngir jëmmi borom bi nag nit du ko yóbbet problème te am na ñoo xam ne fi ne suukaru koor si problème la ci ñoom suukaru koor xanaa xamul leen ne nekkul loo xam ne dañ ko farataal ci diine ji déedéet nit ñi nag dañoo dem ba teg ko farata dafa mel ne dafa bokk ci ponk yi déedéet bokkul ci ponki l'islam yi de te foofu lañu ko teg fii ne ci biir société bi ba nga xam ne naqar yeeg problème yeeg natt yeeg yooyu yëpp mi ngi ci biir fi mu ne nii kenn ku toogati normal ñenn ci jigéen ñi bariwul tey nekkul sa xel ne yaa nga foofu bu koor gi tolloo fii daanaka problème boobu mooy nekk ci seen bopp yeeg seen xol yi ba lañu war a jaamoo yàlla sax ña ngi koy wàcc tuuti fii ne ña nga commencé di wàññi lank leen fàttaliku leen ne ak jaamu yàlla la yàlla di digle ci loolu waaye waxul ne ngeen bàyyi ko ba nekk ci leneen loo xam ne ëllëg mën na leen a indil loraange jooju mu lay indil nag yow mbokk soxna nit day am li ñuy wax
am ci loo sax daal am loo bëgg hadaf maanaam nga jublu dara na man lii lay dund man incha allah kër gi may sëy daal man lii lay dund man dinaa njëkkante rafetal jëmale ci nit ñi man dinaa njëkkante ak mbaax goo xam ne dama koy ji ci sama ëtt bi ma nekk man dinaa njëkkante wa duma am ak kenn xaar ma yàlla man dinaa njëkkante mën a toppatoo sama borom kër man dinaa njëkkante def sama wareef ci samay goro ak samay njëkke waaye nag duma njëkkante mukk nag nii laa tolloo tagg yooyu nga xam ne mi ngi jib ci biir kër yi fii ne xatal jéeg ju bari am na ci ñoo xam ne fi ne nii seen adduna day mel lu tukki ndax gaaruwaala ya sànnente taraag ya subhanallah dañuy dem saba di la woyal ëtt yaa ngi toj jigéen ñaa ngi jaxasoo lu tax lànk leen ba da ngeen di jaral sax ngay toog di xalaat benn affaire ba boo yeewoo ni nga waroon a jàngi alxuraan sax doo ko man mbokk yi ci loo xam ne du farata bokkul ci ponk yi juróom la de shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah mooy bu njëkk gëmal yàlla gëm yonent bi iqaamu salaa del taxawal julli te bu ko fontoo fu waxtu wi jote nay mat del matala say julli sax ci te di ko defee na sa boroom bëgge di ñaan boroom bi subhanahu wa ta'ala mu nangul la ko wa itaa izaka yow mi nga xam da ngaa am alal ba at ma dellu si waat yow génnee jël azaka ji dem joxe way ñàkk yi loolu yëpp farata la de mi ngi ci farata yim digle de wa sawmu ramadan del woor weer koor wi waaye woor boole xiif ak mar ak nekk di xultu ci sa biiru néeg am naqar yoo xam ne yaa ko teg sa bopp loolu bokkul ci ponk yi pour lan nga jël ko di ko teg ci sa xol bi na man su ma ko deful man daal su ma ko deful sama àdduna man naqari na ndax am gaay yoo xam ne muy njëkkee gore yi ne ci biir kër yi nga xam ne heure bi seen période la muy ñi nga xamante ne am na ci njëkkee gore yoo xamante ne du ñëpp de am na njëkkee gore yi yoo xamante ne ñoom seen sukkaru koor mooy jikko ju rafet ji soxna si yor ci biir kër gi tenir gi nga xam ne tenir na ko sa waajur toppatoo ko ci biir kër gi kooku sukkaru koor la rafetal jëmale ci say rakk boole leen uuf la ko neex ak la ko naqare luñ ko mën di teg muy maasale sukkaru koor la de mbokk yi fonk njëlam ba lum leen di mën di tegal dangeen ko mën a lekk te ku ca yem ku nekk kenn du ca rus te doo dégg benn xultu mbaa weeraange mbaa sàggi sutura loolu sukkaru koor la de dalal gu mu dalal sa càmmiñ mën a dund ak moom comprendre ko bu ko joxee dépense yow doo xam yow mi dëkk ci kër gi bu ko joxul doo xam bu ko deseelee doo xam bu ko deseelul doo xam bu matee doo xam bu matul doo xam sukkaru koor la de macha allah yar ak njabootam ci jikko yu rafet loolu sukkaru koor la de mbokk yi sukkaru koor aada la waaye nekkul loo xam ne dañ ko samp ci biir l'islam ji nag na moom dundug l'islam lii da cee bokk moom déedéet woo koor suñ borom farataal na ko ci ñëpp julli noonu azaka noonu aj màkk ci soo ko mënee sax la ca tegal ndax suñ borom moom xam nay jaamam xam na liñ man ak luñ mënul moom rek moo ko xam ndax xamoon nañu lii lépp lii ñuy dund yépp xam na ne lii yépp dana ñëw waaye ñu fexee bokk ci jikko yooyu ma fi lim te bañ a bokk ci ñi nga xamante ne bii concours àdduna la ñuy wër pression yi ak naqar yi ak def loo mënul gaa yi teg leen ko ci suuf coowal sukkaru koor ci koor yàgg na fi am na ñoo xamante ne bii tey ña nga teggi seeni nat seeni julli sax soo xoolee matul de waaye ñoom loolee ñuy def mission boobee ñuy dox da leen a ñor ba dañ koy def ay nat ngir bëgg a jël coupe bi ci kër gi rek ñu toppoo saw tur waa wallaay léegi nag kuy wut cantuk nit ñi ak di liggéeyal nit ñi ak di jël lépp loo am di fexe ba nit ñi di ci teg seen bët ñi di la vocal ñi di félicité baas boo dem ñu xar ko sar xolle topp la màgget yaag njëkk yaag ñëpp rek kenn ku nekk fàllankaar yooyu yëpp li ko ëpp njariñ mooy sax ci sa jaamu yàlla te fonk sa ponk yi nga xam ne yàlla farataal na ko ci yow man boo ma dee xas ca nga may fekk boo ma dee gërëm ca nga may fekk boo may bëgg ca nga may fekk boo may bañ ca nga may fekk lii mooy ful la lii moo raw sukkaru koor bu ko yàlla nangoo benn bu nekk nga di ko defe ne sa boroom waxee yow doo jeexal dara te koo àndal nag raw nga ko duutu la dab lu dul daa def li nga def lu tax nit ñi
jël sukkarus koor teg ko ci biir seen dënn yi laa la wax seen jëmm yi ba muy jaxase yow li nga war a jaamoo yàlla te bi ngay commencé yaa ngi am sa programme fixé waxtu way jàngal xuraan téye saw làmmiñ macha allah maandu res sa biir kër setal ko yar ci sa njaboot di waxtaan ak ñoom koo gis yërëm ko koo mën a dimbali ko li ma ta wax mooy sukkaru koor am na ñu koy jox ñoo xamante ne bi yeyoo wuñ ko jox waaye bu fekkee da ngaa am rek tey joxe yoroon sam nat muy 100 000 nga teggi ko koñ ba nga dëkk nga xool juróomi buntu kër yoo xam ne seenu njaboot leer naa ne ñii duñu xotti nga dem jëndal leen robb yu bees tàq xaar ba guddi bu fekkee soxna sa fa nekk dafa am ñetti ñu jigéen ak ñaari yu góor nga jënd ñaari complet yu góor ak ñetti robb yi jigéen def ci mbuus taxaw ca buntu ba fëgg mu génn nga ne ko joxal ma ko sa yaay dem sa yoon bul wut ku la xam ki nga xam ne moom bu la xamee nga tasee ko fayam te moom nga koy sàkku yàlla moom gis na la moom foo man di ne ak loo man di def rek moom gis na la kookaa gën a doon farata loolu farata la de bu fekkoon foofu lañ ko jëmee sukkaru koor dañ ko wëlbati mu jëm foofu ngay dem marché yor 6000 francs daal di fas yéene ñetti nit yoo xam ne da nga leen romb leer naa ne ñii ba nga leen xoolee luñ lekk démb amuñu ko wala lekkuñu sax démb ndax seen situation ak nañu mel te loola bégal borom bi subhanahu wa taala la waaye bàyyi xel sa mbokk jullit la te xam ne ñun ñëpp ñooy am kenn ku nekk la ngay dund borom bi gis na ko waaye ku la cay jële kala tane kon bu fekkee dafa am lu ñuy defal doomu aadama ba di ci rawante nañ leen rawante ci dem dimbali suñu mbokk yoo jigéen jooju ma nga yor juróomi doomam ca kër waaye ma nga xëy di liggéey mbokk yi ma nga xëy di bale ji mbaa muy minaas boobu sax moo gën a foor am na yeneen ak yeneen ma nga xëy di liggéeyal moroomum soxnaam di fa yeeku ji ñëw di def ci njabootam ndax ñàkk borom këram amu ko ma ngay def lu mu man ñàkkul jom waaye du ko amul bu ñu ñëwee ñoom ñaar daje ñu daal di dajale lañ am jamono ji ku ne xam ne ab liggéey lu bareetul mbokk yi ndax société bi li ci nekk ñëpp la laal kook yi nga jox kooka 2000 jox keneen ka 2000 jox keneen ka ca des 2000 xoole ki toog ci kaw puus bi te mënta wàcc moom moo ne ku dem yor nag njabootam wala waajuram moom lañ yaakaaroon kenn la ca ñoom nga jox ko 2000 ki nga xam ne danga ko rom mu leer na ne day puus nga jox ko 2000 keneen noonu moo ne loolu de ku ko saxoo ba weer wi dee ndegam da nga am bay séddale yàlla xam ne day boo ko booleeg matale ponk yi la suñ borom jox kenn du la raw man ngaa bokk ca ñu borom bi di fayal boppam ndax lépp mbégteel borom bi rek nga ci jublu yow shahri ramadan bi dafa ëmb yërmande nga yërëm nit dafa ëmb ñuy dimbalante dafa ëmb jikko yu rafet yoo xam ne da nga koy def ci biir kër gi bañ a nekk di gënale di utub xeej di tagg kee di bàyyi kee di yéegal loo sax dafa xaraam nit ki fi ne nii am na ci ñoo xam ñu ngi ci kër yi di tagg kee yëkkati ko teg ko ca kaw waaw mënoon ngaa jël sa alal def ko nangam waaw 5 mètres yi jasneer la ma indil ku ñëw ñu wan la ko ku dugg ca kër ga nuyoo ñu dem génnee ko bii joxe ban joxe la ji jëf jan jëf la te lépp fii lañ koy bàyyi ci àdduna la nga xam ne moo la cay toppal mooy jëf ji nga jëf te neexul borom bi nit ñi bu ñu xool seeni bànneex toppe leen ca na nga xam ne noonu lañ ko bëgg ñenn ci ñoom boo ko defee da nga ko réccu ndax nit yi àdduna kese lañ yëfi àdduna rek la ñuy fësal waaye yëf yi nga xam da nga koy dund ngir jëmmi borom bi amuñ ci soxla man na nit bu melee noonu sax ay wax ak yooyu yëpp dañ ko du seq waaye lépp luy rafetal jëmale ci yow rek dinaa ko def lépp lu ma war ci yow ci lu baax ak nu ko borom bi defee noonu diglee noonu laa koy defee boo bëggee baax na soo bëggul ma manqué sàkk ngërëmal borom bi man daal naa ko ca am waaye yow utuma ci sa ngërëm am na ci nit ñoo xam ne ku leen topp duutoo am sax ngërëm fii wala fa nga jëm lu tax mooy topp leen ci li nga xam liñ lay dugal dara baaxu ci mbokk yi lu baax dañ naan yomb na waaw ci kaw boo jëlee sa xol bii jàpp doomi aadama yi nga xam niti àdduna lañ seytaane fëkk na leen ñi ngi wax ci suukaru koor ak di gënale ci biir kër yi di fésal ba mel ci nenn noo xam ne ku dëkk ak ñoom foo jaar yanu sa loxo yi di jooy bokki soxna yi question baa ngoog néeg yaa ngi xumb buñ mënoon a nettali am na ñoo xam ne seen àdduna lépp
démb am na ko joxe sukkaru koor seen kër jasneer yaa ngay daw ak juróomi junni yi 25 000 yi ndeysaan yow nga am sab xartum doo dem joxe ko am ful la nit day naw li nga xamante ne bii moom la am waaye lebuma ko kenn du xëy dima ko fayeeku te duma ci son dama yor la ma yor dem jënde ko juróom benn téeméeri wàll laa yor ma dem jënde ko ñëw jox ko su ma ko yoru sama 2 kiloy suukar laa yor ma dem jënd sama 2 kiloy suukar ñëw jox la naw ko lool nag fonk ko yow moo ma koy jox nag am na ñoo xam ne ku leen jox 2 kiloy suukar bu fa nit dañuy jox doom ji mu rombaat la de ne ko demal jox ko sa maam diw ne ko sama maama la ko jox man suukar lu ma koy doyee suukaruma togguma yaa ngi ci sa néeg de yaa ko joxe de xanaa kay bu doonee lu may bëgg kay mooy yére yu may solo kol gu baax macha allah wax dëgg yàlla diw moom lu ma sol moo ma ko solol waaw kol gu dugg jinne jëndal na ma ko jasneer couleur bu ne am naa ko ci loolu baax na de loolu solol jël am ko yow am ko def ko loolu wàññiwul dara waaye defoo ko ci puukare defoo ko ci wanewu defoo ko ci publicité wu defoo ko ci naqaral sa mbokk mi ci biir kër gi mbokk yi nañ leen tanente tey xool fi ñuy teg suñu tànk te xam ne loolu yi ñu lay waxal ci biir kër gi mu neex ba nga defee ne yow rek la ñu teg la ca kaw bisa ngi ñëw danga ko fi bàyyi dem te ay naqar mën na caa juddoo muy ay àq boo demee dina la sonal fa nga jëm am na ci loo xam ne bokk ak nit ki kër di ko wan ne nii laa toll ak nii laa mel dayo bii laa am loola kan kay won bu fekkee moom ndeysaan xol ba moo nekk xol boo xamante ne mënta téye bu baax xel ma ndeysaan nekk xel mu gàtt kooko da cay nekk di nga di science di xalaat di jooy kër gi ci boppam gis nga bu toggee sax dañ koy am nuñ koy wàccee aka métti aka am genre nit yoo xam ne ku dëkk ak ñoom ñu jaxase sa àdduna ndax dañoo mat sëkk iblis moytu leen ku ci dëkk ak ñoom amal fulla nga xool farata yi la yàlla wax ndax man matale naa ko ndaxte ba muy wax joxe leen azaka néewul ñëpp nañ ko joxe ñi am liñ denc ren ba déwén te laaluñu ko ñooñu la ko digal ndax xam na ne loolu yëpp ci kàttanu borom bi la leen ko maye. kon mbokk yi lu tax ñun duñu jeex fi nga xam ne fi la ñuy rawantee muy jëf te yàlla tax di liggéey te yàlla tax koor gi ñëwul ngir concours ñëwul ngir tuutalante ñëwul ngir xeebante ci kër gi xeebante yaa ngi judd fi ne ci kër gi boo xëyee buñ xëyee taraag yaa ngi juddante su kërus koor yaa ngi commencé jéeg ji ko mën dëgg am ko ana naka ngay dëkkee kuy fayeeku 300 000 yow fayeeku woo sa yaay moog yaay yi ci des a yam moom bañ na ko ba la muy dund sa yow la ko yaakaar yaa ko mën a may 2 kilos su ko yónnee ko yow lay xaar su kërus koor yow kooko nu mu lay dimbali yow nooy jële sa bët di ko teg ci kii yàlla may moom war naa xool boppam ne loolu ñu ko may suñ borom mayewul dara de day dénkaale da lay dénk rek waaw mayewul leen de day able da koy jël yóbbu ko ci keneen loolee muy jël nag jàmbaarañ ci biir suuf li mu yoroon ci alal kenn xamu nu mu toll te bàyyi na ko fi nekk ci suuf si suñ borom a ñëw benn bis ak dogalam jële ko fi ba muy ñëw xoolu alal jim ko may kër gu rafet jim yor njaboot gi nga xam ne moom ci moom lañu wékku xoolul loolu yëpp de moom dafa jot waaw dellu jot na ki mu envoyé moom du ci yokk benn seconde kon lan moo fi jar adduna si ngeen jël xatal ko mettil ko di ko dund am ci kersa ci biir ëtt yi da ngay gis koo xam ne duutu génn buñ génnee lal ci biti maanaam ndogu sax du ko man ndax traagee ci ëtt ba lay bañ a dégg ndeysaan toog ci nit ñi sax duutu ko man ndax ndeysaan ya ñuy wax waxtaanu genn wàll ga yow la ñuy waxal ay waay ñi nga xam ne ñooy liggéey yooyu ci biir kër yi ñu ngi bind ci seen kaye yi loo xam ne ëllëg yomal xiyaama dina leen sonal te dinañ ko rëccu tey nga defal ma kenn du ko wax ba ñuy wax sayit kenn signalé wu ci woon sukkar koor force la boo ko joxewul ma xas la mbaa ma jël sab der yàq ko mbaa ma duural la mbaa ma wutal la boo xamante ne bi kenn duutu waxati boole la ci waaye day fekk nga def ko rek gis nga ka koy dund ci xolam ba yëg ne man mii famille bi tekkeetuma ci dara man bu doon jaamu yàlla la ñu wax man maa ca toll noonu nit ñëpp xam ne man mii duma julli matalewuma ko ak yeneen a yéen yàlla digle yëpp defuma ca dara loolaa mata wax waaye du lii de mbokk yi am leen fulla ci seen bopp nit ki li mu war a def kenn du ko wax waaye defal la nga man waaye duma def lu ma mënul amoon na koo xamante ne ndeysaan ñoo bokk kër ñaari jeeg lañ waaye nit day diiñ gis ngeen diiñ
loolu damay dégg damay wax ne dafa mel ne dañ koy judduwaal diñ fulla gore am sa fulla naw respecté li nga def daal maanaam bañ a xeeb li nga jëf nit a ngi oyof ci kër tamit foo ko fekk ma ngay xeeb xelam ma ngay xeeb la muy jëf daal maanaam ma ngay xeeb ak toggam ma ngay xeeb ni mu toll ma ngay xeeb boppam yow yaa jiite di xeeb sa bopp yow ñëpp lay xeeb ceebu jën bi nga dem ca marché ba ndugg ko ñëw togg ko waaye respecté ko fonk ko na set na neex def ko ci bool yi set lala sa napp bu set boole ko kanam gu yaatu ña ngay yaatalanteeg di leen may jàmm ñoom suñu xoolul di fenete lu dul na seen intérêt boobu yi nga deful dem jox leen 2 kilo suukar moo leen naqare ba bu ñuy lekk ga sax traagee di jolli yow toogal tibbal di lekk ne ñoom la ñuy wax bu ko bàyyi xel xamal ne ñii de niti àdduna la ñuy wër man nag lii laa am moom la ma sama borom sédde moom lay dund feeg tolluwu leen foofu yi ci naqar ngeen di dëkk doomu aadama moo bindoo naqaral moroomu doomu aadama ci lu dul dara nag ci leen lan am na nit ñi intérêt kese la ñuy dox boo xoolee su ci jamono ji li ko gën a naqari gën koo mettil mooy intérêt bi ñuy dox kenn dimbaleetul kenn ñi koy def ñu néew lañu kenn ku ne boo doxee ci nit rek xamal ne intérêt am la ki xëy di la bootal xale bi baleel la minaasal am na intérêt boo ko defal mu topp la ki xëy di la waawal laayal foo toog muy sar xolle intérêt am lay dox lam amoon daaw la bëggaat mbokk yi te gis nga noonu ñu lay wiwee ne ay weñ saa boo demeen tey ji ba wàññeeku la nga mënoon mënatoo ko daan leen jëfal lu ne mètre bu cher bu ne nga leen koy jox nga dem ba jëmmi jamono li la yàlla aaloon mu di ci jël ndànk mënatoo ko boo ko bàyyee ñu xas la kooku mooy doomu aadama moom doo ko defal lu muy saxal déedéet nay sax rek waaye bu saxulit fa la koy bax gis nañ fii koo xamante ne bi lu nekk la daa def ci kër gi te tey jii nga xam ne dem na ba njaboot dab ko ay waajuram seeni loxo jotu ginnaaw mu leen di dimbali dem ba loolu situation boobu dafa wàññeew la mënoon ci suukaru koor mënu ko tey jii ma nga noone ñu sànni taraag ya baax naa nit buy def dara te mënu koo continuer waroo koo jéem xol bi di jeex lu tax mooy alalam financé na ko ci ñoom te lépp ak mbaax rek la ci defoon ne noonu lay continuer fekk na boobu da ngaa ñàkk a xam àdduna fii ku am nañu boroomi alal yu baree bare jëlee nañ leen fi alal jaa ngi dox ku ko yor seeni doom defal loo man ndax bañ yoree alal ji ci àdduna daanañ ci def lu neex yàlla tey dem nañ de duutuñu ko man de buñ ko ci deful it saye lañ defoon rek lañ fay fekk mbokki soxna yi suukaru koor du farata ci koor gi lu baax la nag nga am ko dem jox ko ña ko moom gis ngeen teraanga kenn terewu ko ñun ñi ñëpp ay jigéen lañ ñun ñii dañoo ëllëg dañu am suñuy goro ñu war a ñëw defal ñu suñuy teraanga ñun di ñu bégal di dab suñu mbégte mais nañ ko defee ca nañ ma ne nag bu kenn teg nit ki lu mu mënul xale bi doog a sëy si ci yow yor jikko ju rafet macha allah sa néeg bi moo ci gën sa yére moo ci gën foo toog di wéet ma ngay ñëw wéttali la saa boo xoolee sa doom nam ko soutenir sax yow da ngay bég macha allah tabarakallah fu mu geesoo yaay uufu ci sa wet yaay lu may togg yaay mbaa lekk nga ba suur yaay nag ma jéggal tey da gisoo ma sëriñ bee fi nekk yooyu dafa neex moom yooyu moom mooy suukaru koor su nga xam ne moom xol bi da koy jàpp moom di bég ci goro bi nga xam ne yéene na goroom boobu doomam ji ndax tamit yooyu yëpp da ci feeñ xale bu góor bee ko gis bëgg ko waaye yaay ja bëggul mi ngi fi kooka xam nga lu mën di def bëggul yaay ji bëggul xale ba tamit day jóg nag di obligé di def lu mën ak lu mënul ba bëgg yaay ji bëgg ko am nañu ci réussir ndax dañ leen a yar mbëggeel ga tamit diis na ca ñoom ba bañ duggee ca biir kër yi dañ koy man gis nga mbëggeel boo ko duggee ci biir kër loo fa fekk da nga ko yenu luñ la yen da nga koy attan yaa bëgg sëy bu ca bëgg dañee saye sëy bu ca communication dañee saye nit ki bu la bëggul boo ko doon juugal ay bukketi or it du ko gis mbañeel ga moo fay nekk yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi am na lu dàq suukaru koor jàmm ak kan neex waaye ki nga xam ne mayu leen jàmm ab bon na wut rek tegal leen ca waañu mu leen di toggal di leen yekkal bu xëyee gàddu saagam dem yoonam kenn ñemewu koo tudd lu tax intérêt ba muy laxas bu weer wi ñëwee mu def benn weer boo xam ne ci lay jàpp askan wépp
jasneer leen mbaa mu borode autorise leen ñëpp nag kamaj di ko tagg force te lam ñemee def ci kër ga jéeg ji ci kër ga ñemewuñ ko te lum def ñu bàyyi ko ci kenn du wax lu tax mooy fi mu leen takk am na jéeg ju bari ñoo xamante ne bii seet nañ ba xam seeni njëkkeeg seeni goro nag ñii niti intérêt la ñi topp leen ci intérêt ba di leen ko sëf saa su nekk ñu ne patt te kenn du wax sikkam kenn du ko génnee ndax intérêt ba la ñuy bañ dagg nit mel na noonu ndax lii jàmm la kenn xoolatul sa jëf ju rafet ja xoolatul macha allah jàmm ji nga am ci kër gi xoolatul yow coono bi ngay daj ci biir kër gi nga xam ne moo dàq loola te bu wàccee la même togg ga xale ba ñu ko jox togg ga di jaar yoon de waaye duñu ko wax de lu tax intérêt bi la ñu bañ mu dem moo yor weccet ci kër gi diiram ñi ngi dagg jasneer yeeg cuub yeeg kol yi di joxe maire yi di tàlla waaw wallaay jëmel ne jàmm waaye ak i meeram de am na maire yoo xam ne basin téyewu leen de am na maire yoo xam ne ay kol téyewu leen de xam nga lu ñuy wër jikko ju rafet ak yaatoog yaataleeg jàmm ñoom jox leen i jasneer ak i kol te mayoo leen jàmm sa responsabilité kër doxul ku fa ñëw lépp retard nga ne naa tardel li ci biir kër gi waaye dinaa jël am lu ma sànc ci seeni gémmiñ loolu da am na fi waaye ñooñu ñooy ñi nga xam ne seen xel dañoo defe ne daa gudd waaye gàtt na mbokk yi nañ leen seetaat suñu bopp ci suukaru koor bu kenn tegloo mënul bu la kenn tegloo mënul bu la kenn teg stress lu baax yi ñu war a jëf yaatu na te bari na te am na ci yoo xamante ne bii neexul borom bi nañ fexee am suukaru kooru weer wi nañ leen fexee am suukaru kooru weer wi mbokk yi te bañ a am suukaru kooru nit ñi santum nit ñi fii lay yem ci àdduna waa wallaay ji fii te am na ci waa wallaay yoo xam ne sax moom far bàkkaar moo cay nekk sax nag far waaw am na ci wallaay yoo xam ne ñu di la ko defal ci kanamu doomu aadama loolu ay dañuy wut ay naqaral goo xamante ne bi wallahi jigéen a ngi koy dund ci biir këram fi mu ne nii bu weeru koor yu dugg see ba yegg fi fit wi danaan tëyi ca kaw ndax da du xam kii ñëw moom nu muy ñëwee te daaw da nam ñëwee woon ak la ma dégg lépp ndeysaan ma ngi koy préparé ba muy wàññi sax ñaari rakka yu mu waroon a julli ji sax ndeysaan bopp bi da koy xalaat xel mi nekk ci waaye loola dangaa desee gëm sa bopp nit day gëm boppam suukaru kooru weer wi nañu ko wut mooy lan nekk ci li neex boroom bi dangaa daan def lu dul noona dindi nga ko ba mu set wicc nekk nga ci koo xam ne raxas nga sa xol ba mu set wicc feesal nga ci ak gëm yàlla ba mu mat mbokk yi koo nekkal dimbali nga ko loo am mbokk yi jikko ju rafet dara dàq ko ak jàmm cey ku ko yàlla sédde di seelu la dara dangaa war a sant te xam na ñu bari amuñu ko kër yi na ngistan rek kafe ngistan moo ci ëpp jëfi ngistan yàlla nañ ci yàlla musal jëfi ngistan rek moo ci ëpp waaye jëfi ngistan loolu ku fees dell ak gëm yàlla te xam suñ boroom xam lam bëgg xam li muy tere loola du la concerné boppam lay nax kay def jëfi ngistan boppam lay nax ndax jëf moom boroom ku jëf moom nga yóbbu ku jëful dara loo yóbbu dara rek waaye ngistan moo ci bari soog mbokki soxna yi da ngay gis koo xam ne balaa liggéey ci kër gi njëkk yeeg ñëpp dañoo ñëw ci côté korite gi muy liggéey balaa liggéey rek maanaam wala muy def dara daal loo xam ne day bàyyi ba ñëpp nag teew famille bi ñu naan laa yow diw li muy daj ba ma fa demee nangam na loolu da koy programme waaye li paase nga xam ne defu ca dara ñooñee mu dëkkal neexu leen de waaye lam leen di sakke mooy tisi yi muy xotteeg xaalis bi mu leen di jox ak neexalaate yi ci biir ak te dara ñoru ko ci xam nga lu tax mooy dafa dëgg tànkam ne ginnaaw man li may def nii xam naa ne lii am na ci loo xam ne du noona waaye ñii niti intérêt leen soo leen dee jox rek ñuy noppi kenn du la ma sa xas waaw am na jéeg bu nekk ci biir kër sonn bu bëgg a dee lu nekk da leen koy defal waaye ka nga xam ne moom la ka war nekku ca de waaye nag am na intérêt kooku la nit ñi di jublu waaye ñenn ci ay nitam am na nit ñoo xam ne boo bëggee jël seen bopp bii maanaam seen maay di ko tourné dañuy lànk te looloo fi am fii lu baree luñ fi gis ci kër yi nañ leen koy wàññi jaru ko kenn du toppandoo loo xamante ni saxul
yooyu gaay yooyu jigéen ay dañuy mel ne ñuy def ay piège daal yoo xam ne dañ koy démonter ci kër gi mel na kuy fo kooku man duma séq ak yow lu du jàmm. gis nga sa loolee ngay def fu ma ko fekkee wallahi fu ma fekkee nga def ko man ba di ma ko seereel dinaa la ñaanal mu sax ndax jëf ju du sax ju nekk rek jërul jël te yooyu jëf sax booy xool du sax ndax ngistan lañ koy defee waaye ki dëggu jëf ju dëggu foo ko fekk day sax ba pare day dund day màgg at mu jot day am lu ciy dolleeku loolu lañ war a seet naka la ñuy def ba am jëf ju sax joo xam ne day dëkk ci suñu ëtt yi ba suñu demoon tey jii faatu ñibbi delluwaat fañ newoon sax dañ ko fi bàyyi ku ñëw mën koo roy addunaa ngoo lu dul jooju jëf rek jërul roy bu leen kenn teg pression ku man lu baax defal man balaa ngaa joxe suukaru ko da ngay njëkkee ci li ngay dund ci biir kër gi ba pare amal ak nit ñi jàmm sa jikkoo na rafet bul teg kenn pression bu ko naqaral bul jëf-jëf joo xam da nga cee jublu naqaral nit wala nga teg ko ci problème mu di ko xalaat te lépp nga mën koo dindi waaye naa ko def ngir du am jàmm loola jubbanti ko ba mu jub ba kooka du kenn du am luñ lay meree ci biir kër gi moo dàq sukkar ko soosi moo dàq weer wi nag kenn mënu fee naxe boroom a ko yoral boppam de di fay waaw bu tasee ki nga xam ne day ngis tam moom dalay romb na le yàlla suñ boroom moom xam nga kenn du ko mënta nax doomu aadama la ñuy piège rek di ko teqatal muy daan waaye suñ boroom moom kenn mënu koo nax ndax kenn dara la koo umpul te li jëf ji bari nag ak li wax ji bari boroom bi rek la tax a war a jóg li metti lépp nag na fekk na li boroom bi digle yow da nga koo teggi maanaam dem ba teggi ko nga xalaat ne man mii de tey jii bi may dem marché di xotti sama njëkkee nangam ak naan julliwuma tisbaar julliwuma tàkk sa waaye su ma dogee ba pare rek dajale ko yàq nga ko ndax doomu aadama simple ngay waxal waxtu yooyee boroom baa ko moom yónni ñoo xamante ne ñi ngi taxaw di xool julli yépp ñu ajaa ko ci kaw yow sa julli demul nga teg ci ne damay ndog ba pare ndax tey damaa marché laa yendu doon xotti sama njëkkee yeeg sama doom yi yow fi ne commencé ti ne ñi nga xalaat ba xam naka la ñuy def concours yi xotti yi ci biir kër yi sëriñ yi di joxe ya nga xam ne dañoo dem provoqué ko ak groupe yi nga xam ne dañ koy natt macha allah fas yéene tasaare kër gi dominé couple yi nga xam ne ñi ngi jéem a xotti yooyu yëpp ay natt laak piège yi ñuy teg ku ca bokkul maandu ca ku ca mënul demal ci fi nga mane mooy jëf te yàlla tax ci kër gi ak fa nga toll ca jëf ak la nga man ca sa poos ba man di yeggale sa jaamu yàlla ci nu dal sa xel nañ leen jëkkante ji ci julli yi seeti naka la ñuy yeggale jëf joo gis xam nga lu muy xaar mujj ga ca mujj ga la ñuy faye ca la ñuy joxe ñëpp wàccee leen ci tool yi te da nga gis ñoo xam ne commencé nañ de waaye mujj ga doo leen fa fekk ña nga ca mbumbaay adduna ba nga xam ne moo war a dugg ña nga ca yu demee na xotti yaag ñaw yaag doom yaag concours yaag la ma war a dominer sama wujj bi ma nekkal ci kër gi ay doomam de tey ji dinañ nangamate bu dee man rek nangam am na ci ñoo xam ne sol yëre sax defuñu ko xotti ba xottiwaale seeni doomi wujj xale yooyu ngay jëflanteel ñooñu ëllëg ñooy yor da ngaa xam lan la ñuy doon ci yow ëllëg waaye lu tax nga bëgg leen a naqaral te ñoom seen te xam nga xale lu moroomam am nday saan da koy xool bëgg ko waajur wa demeewul noona yow yaa bokk ci groupe tas koy teg rek looloo leen neex waaye yow xale boobu xottil ko mbégte googu muy am suñu boroom ma nga la cay gërëm nday saan ma nga la cay sant mën nga caa tasee ngër yërmande borom bi seen yaay jooju nga ñëw fëgg buntam yi jël ay ñaw jox ko tam leer na ne loxoom jotewul ginnaaw nga ne ko liñ la jox de bay boo nga dollee ko xotte ko waaye xale yi moom maa leen res ay waa ji xoola jooju tuyaaba ak jooju jàmm ak mbëggeel gi jóge ci ki nga nekkal bokk ak moom borom kër di ñëw ci yow dalay fonk bëgg la kooku boo doon dem fenn sax ne ko sama njël li téléphoné ko ne ko bay boo nga commencé ma damaa tardé wallahi boo ñëwee dina fekk mu ne ca waañ wa defaral la ba mu jekk donte moo fegal tey mbokk yooyu lañu war a jëflante xool leen yooyu dimbalante ku mënul fii sa moroom man fee moom mi ngi ci kër gi mënul waaye boo demoon marché tey du nekk ci xotti xale yeeg ñaw yi ndeysaan moom mën na laa dimbali ci lam nekk ci kër ga boo ñëwee yow fekk ndog yeeg yépp pare macha allah sëriñ bi dugg si yow it nga sonn daal di toog ndogu normal loolu ko dàq jàmm jooju yàlla nañu ko yàlla may kon mbokk yi loolu fii la ñuy yemaat dinañ ci ñëwaat incha allah ndax du jeex liñ ci war a wax du jeex waaye ku wax ba pare rek jox sa moroom waaye li ñuy wax yàlla nañ ci am noppi dégg ak topp taseeg lu neex borom bi subhanahu wa taala nañ leen defaru ci weer wi te bañ cee yàqule asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu